asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal comme nañ koy defee saa su nekk rek noonu lañ ko defaatee tey ñëw Guédiawaye seet si ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ndaanaan champion mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Reug Reug démb ci biir enceinte bi nag jaxasoo am na gars yi nee nañ 4 appuis am na ñu continuer action li tax ñu continuer action rek Sa Thiès dinañu ko wax tungu ne du teew ñuy nataal ci biir làmb ji 4 appuis am na ba tax mu bàyyi dem visibilité xaar victoire ñu woowaat leen ñoom ñaar ñu bëri ñu ñëwaat Reug Reug moo am victoire moom nag li tax mu bàyyi ba dem dinañu ko wax ak nan la ko dundee démb ci guddi nan la dundee affaire yi nee naa leen kenn du kër Balla Gaye 2 kenn du kër waa kër Double Less yàlla na ko yàlla yërëm nee naa leen saabu lu munti xew rek ñoom dañuy yombal liggéey bi dëgg neexu Wolof Njaay nee na ku gërëmul nit doo gërëm yàlla te ku ko def ku ko wax la bëgg man maa ko wax te daw ma ci dara looloo am mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum maa ngi jégalu baax maa ngi santaat yàlla bu baax di julli ci di sant suñu ñaari waajur di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp yàlla na yàlla yërëm xaar laa jël te d'hôpital aussi tamit yàlla yëkkati leen di ñaan yàlla Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di nuyu njabootu Serigne Touba gi yëpp teg ko ci loxo sama Serigne Cheikh Abdou Karim Fallilou di gërëm aussi Tivaouane yëpp ak ñu fa Tivaouane aussi maa ngi leen nuyu ak waa Kaolack njabootu Baye Niass yëpp yokkatuma la njabootu Seydina Limam Yoff teg ko ci loxo Seydina aussi maa ngi nuyu Sénégal monde entier nuyu samay kilifa samay xarit sama di jàmm. macha allah damay faral di wax nee naa bu ngeen bëree ba pare presse bi dañuy libre ku bëgg a jël day ñëw jël lan ngay wax ci loolu yéen ak presse bi lan mooy lan la. yéen defe naa yéen a ñu fekk de da ngeen a sikk mais ñun benn lañu ensemble. suñu image toolu tey bokk ngeen ci li ko fa yóbbu mais ñun tamit ñoo tax ngeen di fayal kon yaakaar naa xaalis ki xaalis la kon yaakaar naa kenn mënul dem bàyyi sa morom te jàmm lañ mën a sekk te ñoo mën a liggéey en fait waaw presse moom kenn mënu ko gënee ci làmb. ay te ñu ñëw ci wàccaay bi diggante Sa Thiès Reug Reug wax ji bëri ba démb mu jeex wàccaay bi noo ko doon waajee. man 9 mois la combat bi la diir sama mag bëri na ci ñaari combat kon yaakaar naa ne amoon problème mu préparation aw moom ndax man moom yàlla moo ñaala na ma su may dem 4 heures du matin am naa kilifa su ma jógee dem olympique 4 heures du matin naa papi mooy suma kilifa moom may entraîné foofu di ko gërëm bu baax a baax a baax su ma fi jógee damay ñëw olympique ci ji dëgg yàlla ku ne xamee nañ ma ko maa ngi leen di sant bu baax a baax waa olympique yëpp nag waxatuma la nag waxatuma la ak kii bi wàllu boxe bi xaarim boxeur maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm aussi di gërëm ki nga xamante ni mooy ñoom waa écurie wàllu ba Balla Gaye yëpp mais ren dama naan maa ngi gërëm waa écurie Guédiawaye gi yëpp bëri Guédiawaye yëpp nag mënuma lim ku lim na nga ci kenn ku ci nekk loo am ci pexe def nga ko ci man loo am ci doole weccoo nga ko ak man loo am ci xam-xam weccoo nga ko ak man mooy sax yëkkati nañ ko jox ma Malick Gakou aussi di gërëm bu baax a baax. coow li lan moo taxoon mu bëri sa diggante ak Reug Reug ñaari xale yi doon dajala wala dafa amoon benn li nga xamante ne règlement de compte lan moo waraloon coow li bëri. danañ ko waxal coow li lan moo taxoon. coow li du dara dafa xëy na grand compte petit boo xoolee moo ëpp mais boo xoolee ci biir grand compte petit ñun rek ñoo bëri combat boo xam ne combat xale lañu maam moom. ñu ñëw ci coow li coow li. waaw coow li mooy da fekk ne xale lañu xam ay. sànq nga ne grand contre petit lu indi loolu. xëy na lu tax suñu combat tey mu gën a am impact mel ni mooy ñaari mbëri ñoo toll foofu en plus boo xoolee saison bii tey grand contre petit moo fëpp ñun ñoo ci gën a am combat yi mag ci que ñaari naataangoo. yaag Reug Reug loolu booleeg Reug Reug xaalis da nga bëggoon prouver daa am foo bëggoon a dem nan moo tax nga jël Reug Reug donte ñi njëkkoon nañ def combat bi nga bëri ji fekk Moussa Ndoye moom mu dem bëri ji fekk ki nga xamante ne mooy guy gi tey lamb di dox ba ngeen dajewaat daje bi lan la. du dara parce que moom laa wax rek bañ ma njëkkaa dañ maa fay lu ko jar ma ñu bëri moom dem caché la woon
léegi dañuy ñëw ci combat bi rek ci enceinte bi coow li bëri moment bi ngay dàqe booy bi lan moo waral nga dàqe booy bi moment boobu jàpp ne combat bi mënoon na yàqu. waaw bu ñu koy yàqu lamb ji man moom su ma ci doon am sa dinaa bëri man combat bi blessure laa ci bëri man samay bon doon métti yàlla xam na ko sax ni dama nañ jaabante mais daal lu ma gëmoon ak lu wértu wóor mooy lamb ji moom mënu moo yàqu dina bëri coow nag dëgg yàlla. lan moo taxoon nga dàqe ji booy bi. dàq ma ko mais dafa am yoo xam ne dafa jeex man daf ma këpp suuf. ah suuf la nekk suuf te yàlla xam ne sama bët bi la duggoon waaw dong rek. moment bi ngay dàq ji booy bi Reug Reug mu ngi taxaw di riposter mais gis nañ ne bëggoo koo laal boobu da yaa ngi sauvé combat bi. ah moo ko fa laaloon léegi mu tëdd ne du ma bëri nag kan moo ko dóor du man loolu moo tax. ñu ñëw sa diggante ak Reug Reug bi arbitre sifflé lan nga bëri ak moom. ah man li ma jàppoon ne moom da koy andi sax man loolu laa gisul ndax dama jàppoon dina jeexaat ak man xam nga. raag da ngaa foog ne raag lay indi. damaa bëggoon man xam naa du xeex ndax waxoon naa leen ko. lan moo tax nga ne du xeex. la moo tax xeexut. est-ce que am na possibilité pour xeex. ah nit boo ko ñemee doo ko bàyyi dara man loolu laa gëm. kon yow da ngaa jàpp ne yaa ko mën. wala yàlla dogal démb. mais moom day wax ne 10 combats mu daan la 10 jël yu bokk. bu 9 fi taxawee bu 10 fi taxawee mu manqué benn nag. moo ma jaaxal. waaw waxi mbër la. waaw mais Sa Thiès en tant que mbër mun nañ ne yàgg nga ci yàggoo ci ngay xale muy xale expérience war na am ci yow tey ngeen bëri moment bi nga bàyyee dem la moo tax nga bàyyi dem. mais bël xam nga ñun la ma suñu problème tàmbale ko ci yéen dégg nga ni gis na fang ngeen bañ ko wax parce que bëggoo leen ko leen mere. ko jeex. foofu nag fekk lii dakkul ci noonu la ñuy dëkkee il faut ñu jël benn décision wala benn engagement diggante ba ma ko daanee ak bu ma jógee di dem sama yoon image bi war na kii image yu mag mi ngi foofu dafa wane ni fixe kii kat appui def na ko lan moo tax arbitre bi xoolu sax ci loolu. yow gis nga ko bi ngay dem gis nga ko. man dama ne man wóor na ma wóor yàlla ñu daanu na. leer na leen daan na bi ngay dem léegi biñ la woowaatee ne la kaay bëriwaat. dama nga ne arbitre kii def na kat appui pour ma noonu kaay bëriwaat ma ne ko ah lu ci mënta am yow la de. ah loolu nga ko. loolu laa ko wax lu ci mënta am yow la ma dem bëri jiwaat parce que loolu la ma yoon may. léegi bi ngeen bëriwaatee ndax nga def ba mu dajale la. kon boobu bàyyi naa pare naa ci làmb ji. moom da ngaa def lu la saf. sonn ma tàyyiwu ma su ma ko ëpp doole ëpp ma doole. mais la moo tax nga may ko loolu sax. dëgg ma la du kàddam may loolu parce que ñoom ñëpp dañu ñëwoon bu jaaree sama daan daf may daal dama ne woon ni Sénégalais yi nañu wax loo xamante ni xamal nañ ko nit ki. mais ça am na koy tollu mbër baar bi ko baar noonu nga jàpp ne tey yeggali ko gënul woon nga yeggali ko ba mu jeex. may ku daanu ku yegg noo koy yeggalee tey maa na ko bëgg a rey tey wax na benn affaire ko yàlla na toog tey ma xooj ko foofu di ko dóor bu ëllëgee mën naa ko dóor fu mu wóotu dóor ba ma ko bësul ba ma ko bësee ba mu def kanam boo xoolee xàcc naa mais xam naa ne daan na moo tax ma bàyyi ba mu xam a gisee na muy dóor daana comme ni ñuy dóor xaw ma dóor ko mais man moom xam naa ne daanu na. léegi yow après drapeau bi Reug Reug yóbbu na ko. ah loolu moom wóoruma li ma intéressé mooy ma pare dem naa ci benn télé li ma bëggoon a xool naa ko ba mu amee ci laa jug sama dem sama yoon. mais dem suba gis nañ nga def sa jesner bu ne mu dem télé. loolu ça n'a rien à voir ak li ma lay wax xam nga tey nga daan waxuma la arbitre mais Sénégal ñëpp xam ne yaa daan daa ko moom sax di sonn ay wax waxi leneen. maanaam ko recours bi dugg na bi ni ngeen recours. ah bu la séentee gore na man damaa jàpp waruma def recours. mais bindoo recours. non man yooyu ñoom ñoo koy gérer ba moo ko gérer ak kilifa yi. dama ne loolu man waruma ko def mais dama ne ñoom CNG am na erreur de arbitrage yoo xamante ne bu amee ñoom nañ dimbala arbitre bi parce que tamit nañu waxante dëgg yow la ñuy dagg yaay taari ñu dagg la nangu naa ko yaay def la war a def ñu dagg la aj la d'accord naa ko mais bu arbitre dafay erreur am dañoo war a coppati ci xaalis arbitre bi dem def dugal recours mais waruñoo laal sa xaalis parce que loolu mooy tooñ la ba pare jël sa xaalis nee na ci nga amee ndam. maanaam arbitre dañoo war a may sanction comme ni ko ñëpp di amee. arbitre yi dañ leen a war a fay lu ko jar war laa lay wax dañoo war a am cachet yu baax ba tax na kenn ku ci nekk boo ci amee tey benn problème wala torof bi ñu jël sa xaalis di ko ci def bañ laa sonn ci dara. Sa Thiès gars yi dañuy naan da ngay
bëri erreur da ngay bëri erreur Sa Thiès démb gis nga ne daf nga erreur si lamb ji wala. dafuma benn erreur. kon dafuma benn erreur. maanaam li nga bëri teg ko ci heure ci temps ci axe. dama ko doon wan rek maa laax bëri dama ko doon wan ne ko boo yeggee sori mën naa ko génnee dama ko doon wan ne ko yaa dàq buub waaye maa daa ko yàq. ah bon. loolu longo la. mbaa bu tibbee nga sotti. dajale na samay tànk ban bër la ko mos a def mu échec. bëri na wala gëj na. non dama ne ban bër la ko def mu échec. gëj na. waaw ok beneen bi ci des un débat dañoo toog di waxtaan ci benn kii mu ne li Moussa Ndoye am bu ko amee leneen la ko def te moom li mu am moo dàq Moussa Ndoye. moom li mu am. moom ñaar la am. ñaar ban ak ban. mooy gauche droite. mais gars yi dinañ daanaan nga nag le fait que mu yegg la foofu. du ma dara man li ma yàlla may na ma ko man lu ma amul laay uti. ci xam-xamu làmb laa lu ma amul laay uti. mais démb ñaari daanaan ñoo daje bi nga jàppante donte liggéey nga am nga doole moom gis nga ci moom doole par rapport ak gars yi naan dafa diis. Sa Thiès daal man xam naa sama bopp am naa doole pire et dire. raxuma ko raaluma dara. naanoo dara lépp naturel. si naturel waaye nag xëy neew ci un mois et demi wala 2 mois loolu moom man ñaagum moo def man sama combat bu mën a bëri rek su ma naturel man même bu ma 130 kilos dama koy jël ki ma moom. léegi ban dof ngay jël. ah ban dof nga war a jël. aw ma benn dof bu may jël. amoo benn dof damay noppalu déglu samay kilifa. am nga benn dof boo war a jël. ko dama koy rey jëluma ko dama koy rey. loolu ay mbokkam duñ ko nangu de. garaaw yéen ñaar ku gën a dof. moom la gën a dof. kon tey ngaa moytu dof boobu. dama koy faj nag moo tax. ay mbokkam loolu da garab boo koy faj. yor naa garabam. loolu du ma ko nangu de. waaw parce que gaayen la. kon xam nga ne sama gaayen la. sa gaayen la mais sama fils la sama fans la. kon maanaam ñu xaar Sa Thiès ak dof. waaw lépp mën naa nekk ah Paul. lépp mën naa nekk fu dof bi nag. dof yi est-ce que dëkkee nañ Dakar amoon na bu dëkk Pikine ba gàtt. am na bu dëkk Mbour. kon ñaari dof yooyu nga war a jël. ñaari dof yooyu mais bu dëkk Pikine bi daa am fii combat. waaw sama nekku ci. Balla Gaye jël nañ combat kan ak kan jëlu combat Eumeu Sène jëlu combat Boy Niang. mais est-ce que waaye dof bi bëri na ñaari dof yi. jëlu fi combat boobu. léegi lan mooy problème bi. mais instant bii xam nga moom ñaari dof mënu ñëwoon daje war a daje nga bëgg a ñëw jël lii nii bàyyi sa yooyu nag. dama ne Balla Gaye jël na ci famille maanaam ñoom dañ ne famille la mu jël ñaa ñu bokk presque ndey ak mu jël seen. waaw waaye ban dof moo la gën a intéressé waxal rek. roi des arènes moo ma intéressé. boobu la gën a intéressé. waaw maa bëgg a teel a bàyyi laam. léegi ki ca Mbour nag. daal li roi des arènes kay bàyyi ma kenn parce que rek mënoo tëb bëri benn combat. dem doon roi des arènes di ko bëri man bëgg naa daal ñi ma des ci kaw sama carrière. instant bi daal roi bi nga biir. moom laa bëgg ndax dañ ñëpp bëgg na Modou Lo laa gën a yërëm ndax moo adversaire. moo adversaire. yaa ngi ci biir. non parce que mbër boo laaj sa ëllëg mooy roi des arènes mais roi des arènes kan ngay daan doon ko ki ko doon ngay daan. Modou Lo jël ki nga xamante ne mooy Boy Niang ameel la revanche ñaar ñooñu dañ fay samp ndënd. su ma yoon nekku ci ki la meilleur gagne. sa yoon na ci nekk nag. non. non dama ne dañ fay samp ndënd laa ko yow. moo la man sampaluma kenn man mun naa dem ak sama yoon ça n'a rien à voir ma toog ci télé yeeg wala média yi wala audio yi di wax. da ngay lu ma bëgg a am dinaa ko am ci laam. ah. li ma bëgg a am ci laam naa ko bu soobee yàlla. yaa koy liggéey. waaw maa koy sabablu yàlla ma koy may ma sabablu ko. kenn du la wutal yow. soxlaawu ma ko Pël fi ma jaar yëpp dañu waxante dëgg ki ma bëri nii daan ko nii su ma ko daanee. ki nga bëri nii daan ko kan la. dama ne su ma bëri nii daan ko nii. kan la. nekkul ci sama niveau kaw féetewu ma kaw benn yoon su ma ko daanee dañ ñaa moromam la daan dañu waxante dëgg. su ma bëri kay da ngay bëri ay Bombardier Gris Bordeaux Modou Lo Tapha Tine Bombardier parce que ay monsieur ñoom ñoo fi nekk ñoo xamante ni kenn du naataable yow ñoom ñoo la sut ci làmb. mais sa démb coow li ci géew bi après nga dàqee booy pare coow li lan la woon leeralal loolu tuuti. loolu moom coowu làmb la rek ñooy ànd c'est que. gis ngeen ko defu dara. wala lu li ma wax rek la ma war a wax ma dégg li ma war a dégg ma war a jëfe li ma war a jëfe. maanaam lim dugg ci géew bi mooy indi coow li. Balla Gaye loolu nga ko yàq tooñ ko. loolu nga ko yàq rek tooñ ko. dafa weex dunk nag te ngeen wàññi tuuti nag seen làmmiñ ci moom. ñan la yéen. yéen ko wala yéen Dakar. yéen Dakar yéen. saf ngeen torop. jox ñu cër waay.
waaw ñëw parce que yéen laa ko sañ a wax yéen a ko def parce que xam nga damay bañ ñu ne moo dugg ci géew bi xam nga moo andi problème yi loolu laay bañ. te làmb la da doon ñëw pour soutenir. li ko intéressé na ko mooy rakam. bokk ñu woon écurie léegi ñoo bokk écurie. mais yow noo gisee affaire yi laa la wax yow noo ko jàngee li fa xew. li fa xew daal lu mën a xew ak quelquefois ak lu mën a xew rek. lamb man na mën a xaar arbitre sifflé amuñu benn problème bu fa am réeroo la woon mi kaaw Reug Reug kaaw Sa Thiès ñoom ñaar ñëpp ay doomu sénégalais lañu mi ci Reug Reug mi ci Sa Thiès que le meilleur gagne yàlla may na ma ndam may na ko beneen ndam. looy wax Reug Reug. encouragé ko ñaanal aussi tam yàlla suñu borom. léegi Khadim Ndiaye loo koy wax. Amoura du roykaay moom. du roykaay. kon léegi xaj bi nag. ah mu ngi noonu. Pël. ñun ñëpp dañuy am i doom am na ñu fi am doom am ñu am jabar sama papa man ma romb ko ñu jël teram teg ci dara ba teg turu xaj ñaanoo ko yàlla ñaanu ma ko yàlla am na wax yoo xamante ne na ci seet doomam bu ci seetul yàlla. mag nag buur la. mag lu mu def yàlla baal ko. mais nag yàlla ñu yàlla mosal ci mag bu wooyee di. kon dafa wooyee di góor gi Ndiaye dafa wooyee di nga bëgg a wax. billahi wallahi wataalaahi laa lay waatal boo jëloon fukki mbër ne leen ndax bëgg ngeen Khadim Ndiaye jur leen ñu bañ. ci façon de faire am wala façon comportement moo rafetul. est-ce que ne ko daa xër rek comme ni ko liiru di defee. c'est pas la même chose. mbër daa dégg français de. c'est pas la même chose bu leen ñëwaat liiru ba muy liiru ba léegi géejaay la xam ba muy bëri géejaay la xam. ba mu bàyyee bëri ñu ngi géejawaay. dëgg te it rakkam yi ba ñuy jug ba léegi mi ngi leen di jàppale ba ci tey jii ñeneen ñi fi ñëwaat ñaata mooy ñoo nekk caare. bëri na. li muy defal kii la mën a du ko defal keneen. ah daa ma xaaj yegg si. dama ne laa jëg. leeru ma de loolu leer na la. non dama ne leer na la. bu fekkente dafa ne magum caare la. na jël ay njabootu yu uuf leen. mu dajal. surtout nag mu yox waxi nit na yox waxi nit. loolu nga koy yow gannaaw waxal waxi nit kenn naw loolu ci àdduna dul say waxi dof say xaj nag ak say mbaam xuux boo ko lekkee yow la boo ko lekku yow la mais ngala suural say njaboot bu ñuy romb ñaan leen seen papa lekkatu xaj la buñ ko waxoon sa papa du la neex bul nangu ñu ko wax sa doom man loolu laa lay conseil di la ko wax fexeel ba lépp nga rafetal ko yow yaay magum caaroy jëlal say doom yëpp uuf leen comme ni ko Max Mbargane defee conseil boobu laa am lu ma lay wax. bu la neexee baax na bu la naqaree yaa xam. point final. jërëjëf maa ngi lay jaajëfal di la kontaan. merci jërëjëf.